laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi teew yépp nuyoo lislaam bu tedd boobu nga xam ne ñu ngi ciy jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu wa raa moom mi nekk ci bopp liggéeyu Serigne Touba bi koy ñaanal suñu borom dolli ko ak wér gën a guddal aw fanam dolli ko tawfeex ci liggéey bi lislaam bi nga xam ne moo ko jiite. di nuyu borom barab bi di Serigne Mor Fall di ko siyaara bu baax a baax moom itam di am mbégte ñëw fii tey ci bis bii. di nuyu bokk yëpp nga xam ne ay bokki lislaam lañ ay bokki taaliba lañ waaye ay bokki daara lañ nga xam ne alxuraanul karim moo ñu boole alxuraan jooju tax ñu daje fii tey ci liggéey boo xamante ne nii bu ñuy seet cosaan la fam tàmbalee day sofu ba àgg ci Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim waaye moom itam mu jëlee ko ci sallallahu alayhi wa sallam sangam bu tedd boobee nga xam ne sunu boroom bi mu bindee doomu aadama te dénku ko adduna mu war koo saytu te doomu aadama doon koo xam ne yàlla da ko bind bindin wu doy waar mooy ni mu bëree man-man noonu la néewee kàttan noonu la néewee xam-xam nga xam ne xam-xamu suñu borom rek moo ko mën a won yoon wi nga xam ne ci la war a jaar ba li ko suñu borom di saytuloo ci àdduna mu mën koo taxawee suñu borom nag ci yërmandeem tax mu yónni yónente yi alayhimu salaatu wassalaam ngir ñu wax doomu aadama yi nan lañ war a nekkee ci kaw suuf ak lan la seen borom bëgg ci ñoom ñu defal ko ci kaw suuf. liggéey boobu kon day mel ne ba sunu borom wàccee sunu maam aadama ci kaw suuf rek la tàmbale woon waaye muy dox ba ki nga xam ne moo tax sunu borom bind lépp lu mu bind muy sallallahu alayhi wa sallam ñëw tëj liggéey boobu wala boog message boobu mu nekk xaatimu nabiyin nga xam ne amaatut luñ ci dolli. ana lan moo fi des mooy fexe ba message boobu jógee ci suñu borom saa su ne ci jamono june ku ñëw ci àdduna fekk ko fi mu leer naññ ci yow. kon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee itam teewut suñu borom saa su ne muy feeñal ay jëmm yoo xam ne liggéey boobu nga xam ne yonent yi la ko yàlla dénkoon te sallallahu alayhi wasallam mujj ci ñoom ñoo koy beesalaat saa bu aajowoo ñu yeesal loola di dox ba egsi Cheikh na Ahmadul Khadim mu yeesal koo xam ne nag manees naa wax ne day niru moom ni mu mel ci biir ñi doon yeesal day xaw a niru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu mel ci ñi doon andi message bi ca njëlbéen ndax da ko yeesal koo xam ne dafa mat sëkk dara bàyyiwul benn détail waaye ci biir yeesal boobu mu gën a fësalaat li nga xamante ne nii mooy tax message boobu saa su ne du fi jug te mooy daara jàngale alquranul karim te mooy daara ji nga xamante ne ni li feek mi ngi fi di mel ni mu war a mel ñu fi indi doomu jullit yi ñu di leen fi yar message boobu du réer mukk ñi ci war a jot ñëpp danañ ci jot insha allahu taala tax Serigne Touba bi mu ñëwee mu yeesalaat daara delloo ko ca cosaan yi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon te mooy iqra bismi rabbika rek lépp loo xamante ni nit mi ngi koy def ci xam-xam la ko war a teg te yàlla rek a war a tax mu di ko def loolu la Serigne Touba yeesalaat mel ne dafa tas daara yi waaye tasu ko dafa yeesalaat daara yi delloosi ko ci cosaan yam nekkoon ci kaw loolu nag ci ab doxam fu mu mas a nekk
daara la koy def fu mu mas a nekk ci àdduna rek daara la ko def boo demee ci ay mbindam da ngay gis ne yitteem yëpp ci àdduna mooy daara. ndax bi muy sanc dëkkam bii nga xam ne moom lañ xam ci dëkk boo xam ne bi mu koy sanc dafa fas yéene dëkk fa te doot fa jógee muy Touba téere ba mu bind mu ànd ak sanc ga muy Matlabul Fawzayni boo demee da nga fekk mu wax fa loola. ndax ca njëlbeen rek dafa wax alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawzi bil amali bil ma'lumi. foofu rek la daal di tàmbalee di joxeñ moom lan moo ko tax a jóg te mooy jàng ak jàngale jaare ci jàng ak jàngale bien salaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax ne mooy yitteem yi nga xamante ne nii waru koo bàyyi benn yoon. ndax ca biir da ngay gis mu cay wax naan wa kittu lil amdaahi wal iqraa'i azhadu fi ta'lifi wal iqraa'i. dem naa dem ba tagg yeeg jay nar ma dëdduloo ma bàyyi bind ci xam-xam ak di ko jàngale. wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi istixaalin bi hudal maalum. boo toppee téere bi ba mu jeex lam ca ñaan bëri na waaye da caa fësal bu leer naññ yitte boo xamante ne nii daara ñor na ko. loo koy gën a fësal ci biir téere ba mooy li mu wax ñaan boroomam ne ko yàlla nanga ma defal Tuubaa gi muy dëkku jàngukaay maanaam muy daara rek waj'alhu dahban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi ak yee ca topp. kon ñu xam ne daara moom day loo xamante ne nii dafa mënta ñàkk ci biir lislaam maanaam mooy jumtukaay bi nga xam ne lislaam lim bëgg ci nit ñi muy defar leen ci daara la koy jaarale. moo tax sëñ bi mu ñëwee ca yoon woowu rek la daal di jaar samp ay daara yu dul jeex ginnaaw bi mu defaree mbooloo mu dul jeex waaye ñu ci bëree bëri wala mën nga ne ñëpp sax mu sant leen ñu dem taxawal ay daara. loola nag bi mu jaaree fii ci pàkk bu tedd bii di njaareem jeexit jooju moo fi des. ndax bi mu fi ñëwee sàkk na ci ñi nga xam ne ñoo ko wuy si woon ñoo xam ne daf leen di digal ñuy jàngale alquranul karim ak ñoo xam ne daf leen di digal ñuy jàngale xam-xam wala boog ñoom ñëpp mu digal leen ñu boole jàngale alquranul karim ak jàngale xam-xam bi nga xam ne mooy jógee ci alquranul karim. kon daara ji ca foofu rek la soso naka daara yëpp yoo xamante ne nii ñi ngi ci biir kër Cheikh Ahmadul Khadim wala mën nga ne sax yëpp daara yoo xam ne mi ngi ci biir l'islam rek da nga koy daal di sof ca daara ju njëkk ja nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sosoon ca makkatal mukarrama mu tuddoon daaru al arqam ibnu abi al arqam. daara nag noonu ñu ko waxee léegi ba ko suñu borom bindee ba suñu borom yónnee yonent ba léegi mu jël ko muy moyen bi nga xam ne ci lay jàllalee message am. ahdaaf yi mu am yenn yi la dana soppeeku nag ni jamono di soppeeku wala mën nañ ne mën na gën a yaatu waaye yenn yi rek la mënees na ko tënk ci dara. bu fekkee waxtaan wi ñuy waxtaanee dañ ne thème bi mooy al madarisul qur'aniya tahaddiyatun wa ahdaaf. loolu la ma sëñ Alioune Badara waxoon waaye dinaa njëkkee ci waxtaan wi ahdaaf yi door a ñëw ci tahaddiyaat yi ndax ahdaaf yi ci boppam moo ñuy won tahaddiyaat yi. ahdaaf yi buñ ko waxee mooy daara lan moo ko tax a jug lan buñ sampee daara lan lañ ci bëgg. tahaddiyaat yi buñ ko waxee mooy li tax a jug daara lan moo koy gàllankoor mooy yi koy dëkk rek. léegi nag loolu moo wax léegi ne daara bañ ko sampee la ko taxoon a jug muy cosaan lu mag la mooy hadaf bu mag ba du lenn rek lu dul defar doomu aadama defar bu mucc ci ayib ba nga xamante ne ni li suñ borom bëgg mu mel ko dana ko mel. te suñ borom nan la bëgg doomu aadama bi mel ko mooy mu nekk jaamu yàlla bu sotti bu ko loolu bu amee doomu aadama bi day amal boppam njariñ dafay daal di amal moroomi jaamam yi. loolu nag fan lañ koy jaare ci ay yoon yu bëree bëri la yoo xam ne lii day aju ci wàllu jàngale faaw nit ki dañ koy jàngal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant di wala ñu amul teewlu li ñuy waxtaanee bokk na ci sama jotaay bi nañ ci am teewlu bu baax nañ ci am teewlu ndax
di fi njëriñ man koo dund wala jëriñoo nañ amul teewlu ci waxtaan bi. waaw dañuy wax ne li ñuy waxtaane mooy daara lan moo ko tax a jóg ak lan moo koy gàllankoor. dañuy wax ne daara naka jekk ba ko sallallahu alayhi wa sallam sosee ca makkatal mukarrama ba tey jii li ko tax a jóg mooy defar doomu aadama ba mu sotti ci àdduna ba àdduna jeex fi ñu gis daara mu am fa la fa daara def ci defar doomu aadama mosee su sa gis lu ko def loo xam te ni du daara. kon li ñu war a njëkk a waxtaane mooy daara lan moo ko tax a jóg. li ko tax a jóg ni ma ko waxee léegi mooy defar doomu aadama bu sotti maanaam doomu aadama boo xam ne day mel ni suñ boroom bëgg doomu aadama mel ko te mooy doon jaamu boroomam boo xam ne du doon jaamu kaneen ku dul boroomam waaye waajtaay woo xamante ne nii liñ koy liggéeyloo ci àdduna dana fekk waaj na ba noppi dana ko mën a def. kon daara li ko taxoon a jóg rek mooy defar nit nag wax naa léegi ne ngir ñu mën koo def dafa am ñetti yëf yoo xam ne faaw mu am ci faaw ñu jàngal ko mu xam li mu war a xam waaye faaw ñu yar ko ndax jàng moo lay wax ni nga war a mel waaye buñ la waxee ni nga war a mel loolu taxul nga mel ni nga war a mel faaw dañ lay yar maanaam dañ lay jébbal koo xamante ni day sañ a def ci yow sañ a dindi ci yow mu nekk ak yow takkook yow di la laddanti di def li ñuy wax mukaabada saa boo xamante ni gis na ci yow loo xam ne du noonu mu def yitteem jëpp loolu deñ mu neex la ak mu naqari la loolu nag lu yàgg la processus bu yàgg la boo xamante ni ñun ñi jaay ci daara yëpp xam nañ bi ñu nekk ci daara ji ki ñuy jàngal di ñu yar da ngay gis ne suñu diggante ak moom duñ neex te ñàkk a neex googu yëpp loolu rek moo ko waraloon waaye gis ngeen bim ba loola jeexee suñu diggante ak moom moo gën a neex sax suñu diggante ak kuddul moom kon yar boobu mënu cee ñàkk bu yar gi jàllee dafa am leneen lu ci war a topp te mooy nit ki ñu tàggat ko nit doo ko jàngal yar ko rek bàyyi ko waaye da nga koo war a tàggat yee ko ci àdduna ba léegi bu jugee bu tàqalikoo ak yow àdduna lu bari dafee nekk waaye lu mu ci taseel mu xam nan lay jëflante ak loolu mooy tax a jug daal sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee li ñuy wax njàng mi li alquran wax laqad manna allahu ala almuminin is baas fihim rasulan min anfusihim mu ngir mu def si lan yatlu alayhim ayati mooy njàngale bi faaw ñu ñëw wax nit ñi ci njàngale moomu nag ci la ñuy dind li nekkoon ci bopp yi te waru ci woon a nekk wala bopp yi dafa féex dara nekkagu ci te ñuy bañ laneen nekk ci lu ci war a nekk kon am njàng faaw mu am loolu bokk na ci li tax a jóg daara faaw ñuy njàngale moo xam ne njàng mu mucc ci ayib lay doon maanaam njàng mu tegu ci xam-xam ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci jawharun nafis ne wa man taallama bila muallimi muhaqiqin fa innahu zu waham képp koy jàng te ki lay jàngal moom nekkul muallim muhaqiq maanaam li mu lay jàngal xamu ko xam gu wér faaw ay demeleeg fekkan dana ci am maanaam du ñu ko jàpp ni mu war a defee kon njàng mi mu war a doon njàng mu wér a wér mu mucc ci ayib moo xam ci alxuraan ji la moo xam ci xam-xam bi nga xam ne bu alxuraan ji noppee moo ciy topp la léegi nag ni daara système mu daara ni mu demee dafa efficace maanaam ci jamono bi ñu lay jàngal ñi ngi lay yaraale day ànd ak yar da ngay gis ñu woo la ne la demal nga toog ne dañoo seetlu ci yow ne yow da ngaa yamadi ñu ne la demal nga toog fee nga dem toog bankoo say tànk ñu banku loola say tànk di la ko defloo ba da ngay mujj boo fi jugee sa kër bopp sax boo fa toogee da ngay bank say tànk loolu ci misaal rek yar bi nga xam ne moom lañ lay yar ci lenn la ci yenn yi ci des ci jikko ji mën nañoo gis ne yow mi da ngaa gaaw a mer danañ seet yoon yan la ñuy jaar ak yow di la tàggat ba dindi ci yow loola waaye am na ca leneen mooy tàggat gi nga xam ne dañ la ko war a tàggat biñ nekkee fi ci daara ji ñun ñëpp da ngay gis ne alxames ak àjjuma mu jotee dañ naan la demal taxani wala ñu ne la demal defi nangam dem leen ngeen bale bërëb sàngam wala ñu ne la bërës leen daara ji yooyu yëpp ci tàggat gi la bokk maanaam wulli saw yaram ba nga xam ne bu ëllëgatee soo waree def dara te doomu aadama li fekk mi ngi ci àdduna war naa def dara saw yaram du tàyyel dana mën a liggéey kon ci tënk ndax waxtu yi dafa mel ne mi ngi guddi daara moom li ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi waaye bu leen jàngalee ñu xam lan lañ war a def ak lañ war a def mu yar leen ci li ñu war a def mu tàggat leen ci ba seen bakkan miin ko tàmm ko li ñu war a def mu tàggat leen ci ba seen bakkan miin bàyyi ko te day neex ci moom loolu moo tax a jóg daara waaye la ca topp nag mooy tàggat la nag maanaam jàngal la nga yëngatu mën a débrouiller sa bopp ba nga xam ne boo fi jógee bu ëllëgatee toll ci war a lijjanti sa bopp da nga mën a lijjanti sa bopp loolu misaal bi ma ciy joxe
seetlu nañ ne réew mii ñu nekk bis buñ ci génne woon loxol doomu daara yi wala yaasu billahi taala maanaam économie bi rek buñ koy waxtaane dañuy gis ne doomu daara yi ñoo ko ŋànk te pourtant kenn jàngalu leen ci détail nii économie nan lañ koy saytoo waaye pourtant jàngal nañ leen ko ci anam goo xam ne ñoom bañ leen ko jàngal xamuñu woon ne loolu lañ lay jàngal ndax ñoom suñ maxtaara ngi nii ak gaa yi fi fekkoon yëpp ñoom suñu seex naa dañuy xëy suba rek ne la demal taxani waaye duñ la wax fan ngay taxani dañ naa la demal taxani rek léeg-léeg nga xëy jëm penk dem ba gàpp wala nga romb ko dugg sàmbe jëm paataar wala nga xëy suba dugg nii dem ba am na dégg bu ñu daan wax fii nu may fàtte nu tuddati ngulle ak ngaaxe ca ginnaaw léeg-léeg nga jaar ni dem tiripo na nga xam ne da ngay wër yow fan ngay taxane xamoo exactement fan la matt mi nekk yow loolu ñu ngi lay tàggat ci bis boo amee soxla da ngay jub dem uti dem uti ko lu métti métti boo demee matt mi duñ la wax nan nga koy dagge boo demee yaay dem rek commencé fexe noo koy def boo noppee lu koy takk yaay xool ci nature bi ci tabian bi la wër nga xam ne gàncax gii ñuy wax caxat mën naa takk nga dem dagg ko takk ko ci indi ko waaye boo ko taxanee ba noppi buñ masaan ñëw jël fii masalan matt bi day bëri lool ñun liñ ci soxla ak matt bi daanaka 1% bi lañ soxla ndax ñun liñ ci daan jëfandikoo mooy lan li ngay tàngalee ndékki wala boo amee ceeb bu sedd nga tàngal ko li ci des lépp ñeneen ñoo koy jariñu maanaam ñi ngi lay jàngal adduna ji nga nekk kenn ku ne daa war di liggéeyal moroomam da ngay ñàkk ba noppi keneen jariñoo ko te loolu day loo xam ne Sëñ Tuubaa da cee liggéey bu doy waar moom la ñuy tuddee xidma mooy def coona def sa alal def sa lépp te yow doo ko jariñoo jëmmi yàlla rek nga ci wut loolu ci biir tërbiya bi la bokk ci biir tàggat bi ci la bokk loolu moo tax a jug daal defar doomu aadama bu noppee am njariñ digganteem ak boroomam am njariñ ci boppam waaye am njariñ ci li ko wër rawatina li ko gën a jege loolu lépp nag buñ bëggee ñëw ci lan moo koy gàllankoor dañuy dellu si waat ci yooyu njàng mi ci boppam daara fi mu ne nii am na ay gàllankoor ci wàllu jàng ci la ñuy njëkkee ndax adduna dafa dox léegi ñiy jàngalee bari soppeeku yi gaaw dañuy wax ne léegi jamono dafa gëndaloo léegi benn dëkk la dafa gëndaloo léegi daara moom itam wërta soppeeku de daara wërta soppeeku waaye dafa war a tolloog fi adduna toll maanaam fexe ba am système mu jàngaleen boo xamante ne nii dana mën a jàngal masse bu bari maanaam mbooloo mu bari léegi ci anam bu gaaw ba noppi baax anam bu gaaw ndax léegi lañ daan maye li waajur yi daan maye wàcc ko doom yi seen gone yi ci daara yi léegi mayeetuñu te gone yi war nañ leen a jàngal kon léegi waa daara war nañoo fexe xool nu ñuy def ba nga xam ne njàng mi léegi njàng muy efficace lay doon maanaam day gaaw ba noppi day baax dana gaaw maanaam gaaw gi li ma ci jublu waxuma fexeetu gaaw bii xew léegi nga xam ne dañ naan da ngay indi doom sa dong ci daara ji léegi fii ak nangami at dana mokkal loolu daanaka xeeti li ñuy wax taxmin la loolu kenn mënta dogg ci ne xale bu ñëwee waxtu wi la war a mokkal waaye li ma bëgg wax rek mooy teg programme yoo xam ne programme bi dañ koy respecté woo xamante ne nii xale bi bu fi duggee waxtu yooyu nit ñi wax sax léeg-léeg bu ko yàlla dogale bala ca àgg mu nopp doonatul nekk ne bu ñu xale bu duggee ci daara ji bu tàmbalee jàng ci ayu bis bi xamuñu lan lay jàng léegi war nañ bu xale bi duggee ci daara ji ayu bis bi mu tàmbalee bu ñuy àgg bu tàmbalee gaaw bu ñuy àgg àllarba war nañoo xam fan la war a toll war nañ koo xam gis léegi maa ngi nii gis ab tableau ma nga nele lii ma mëntut a ñàkk léegi ci daara tableau ndax dañoo soxla ñiy jàng iji ñëpp kenn mën na leen di jàngal ñu toll ci far jàng iji kenn mën na leen di jàngal te bu leen bëggee jàngal ñoom ñëpp day soxla lii ci anam bu gaaw laa wax boo xam ne du bokk ak kenn ku ne nga woo ko moom kese di ko sax individuellement loolu li muy jël ci temps dafa bari te léegi xam-xam mi ngi woon ci daara yi naam mi ngi fi woon waaye bi li jamonoy gën di dox ñuy gën di am yu bees te ci biir l'islam loolu daf koy intégré ci biiram maanaam l'islam moom xamut taxaw xam-xam du taxaw dara du taxaw moo tax Sëñ Tuubaa teeloon ñu coy yee ne xam-xam moom amul jeexal wala takun fi kulli yawmin taarika ta'alluma suma bihimal naasika benn bis bu mu mën di doon na nga jàng mu bees foofu maa ngi fiy junj lan mooy ñi yore daara léegi war nañuy def formation buñ ko waxee tekkiwul ne kii jàngale amul formation ndax jamono yi ñuy jàng ci biir daara ñun ñi ñëpp ñi ci teel a àggal ñëpp jàngal nañ fi mbooloo door a dem kon xamoon nañ la ñuy jàngale waaye ndax liñ war a xam ci jàngale xamoon nañ ko déedéet
amul kenn koo xam ne li nga war a xam jàng lépp xam nga ko ba mu jeex mu ko amul bis bu set day am lu bees loolu la ñu Sëñ Tuubaa di junj ci bayit woowu Sëñ Tuubaa tamit lu mu la wax rek ci alxuraan la ko tibbee ndax loolu mooy lan waxul rabbi zidni ilma waxul rabbi zidni ilma suñu borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal yow sama borom dolli ma xam-xam loolu nekk lu yonent bu ko waxee tey bu subaa du ko wax fu mu toll day wax rabbi zidni ilma dolli ma xam-xam moo tax ci formation yi ñu koy tuddee renforcement de capacité maanaam li nga xamoon dañuy ñëw dollil la ci laneen loo gën a xam ndax li jamono andi ci lu bees loolu ci wàllu jàngale faawu daara yi fekk si ci fi jamono toll lu ko mooy yeneen ñiy jàngale dañuy jël dongo yi dañuy jël ñi ñu war a jàngal mu efficace nga teel a noppi ci gone gi waaye ci biir tamit war naa am li ñuy wax almawad ar radifa maanaam daara fi mu ne ni war nañoo àgg foo xam ne ci biir daara ji balaa gone gi génn donte la amoon na fi waaye dañ koy gën a yaatal ndax ñun nii biñ fi jàng alxuraan moom jàng nañ ci lu bari ci xam-xam door a dem loolu nag dañ daan bàyyi ba njàng mi àgg léegi nag waxtu mu yaatoo jamono mayeetu ko jamono bi ñuy jàng am na yu bëree bëri yu oyof yu am solo yoo xam ne mënees na ko jàngalaale xale bi mu yóbbaale dinaa ci joxe misaal Serigne Souhaïbou Mbacké ci daaraam xale bi buy jàng ba toll ci masalan fukki at nga xam ne yonent bi sax dafa wax ne bu ci nit ki àggee daf laa waxoon bu amee juróom-ñaari at na nga koy digal muy julli waaye bu àggee ci fukki at nag dee ko ci gax foofu gëstu bi ñu ci doon def bi ñu laajee dañuy wax ne bu àggee foo xam ne xale bi dafa war a julli day taxawal sax njàngum alquran bi jël téere Qurratul Ayni bii nga xam ne ci ay wolof la ñu jël gone bi ci diir bu gàtt jàngal ko faratay julli jàngal ko teggini jàkka jàngal ko nan la ñuy noddee muy julli si ci jàkka bi mu ut koo xamante ne nii mooy saytu ñuy julli si bu julli jotee képp koo xamante ne nii julli si woo moom moo lay bind bu noppee dañ koy wax sëñ bi bu noppee sëñ bi dalay alamaan ca jamono boobu ñeent fukki dërëm ngay fay ngay fay waaye foofu lan laa fi bëgg a wax rek mooy xale biy jàng noppeegul sax waaye li ëpp ci faraidul aynam wala boog faraidul ayn yi nga xam ne jot na ci moom fi mu ne nii xamaale na ko léegi ci daara yi loolu mën nañ ko cee def bu baax a baax a baax ci daara yi mën nañ leen jamono yi ñuy jàngal xale yi jamono yi féex yi waxtu yi nga xam ne féex ne ñu jàngal leen lu bëree ci siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam siira nit da ko war a jàng bi muy nekk xale ndax xissa la ay xissa lañ lay nettali ñun ñëpp biñ nekkee ay gone bokkoon na ci liñ gënoon a bëgg mooy léeb yi ñu daan léebal doo ko fàtte mukk te jeexital gi mu am ci sa xol day kawe lool te dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ci nekk ci ay leçon kenn xamul lu mu toll suñu mbokk yii di waa Mauritanie buñ nekkee ay gone la leen ko seen maam yi jigéen yi ak seen bàjjen yi ak seen yaay yi di leen ko jàng loolu moo tax ñu jàmbaare lool ci siira ku ci duggal ñoom ñaare ñu man la ci façon yu mel noonu yëpp mën naa ñëw léegi ci daara ji ci wàllu njàngale suñ Mor Fall nag yàlla nañu ko suñu borom doollee fayal naka jekk am na ku ma ko wax léegi ne moom naka jekk day ànd ak jamono ma ne ko loolu yàgg la ci moom dañuy jàng daf ñu daan wax lu ngeen mën a jàng leen lu ngeen mën a jàng rek jàng leen loolu lu ko teel a dégg la xam naa ne fii ci daara ji andi na fi ñeneen ñuy jàngale laneen loo xam ne bokkut ak njàngam ñi ñoom suñ Modou Boussa suñ Modou Ba di jàngal loolu mënta ñàkk léegi ci daara faaw ñu renforcer njàng mi ci daara ji njàng mi ñu teg ko ci programme yu leer yoo xamante ne nii xale bi du tardé dara saa bu tardé dañuy xam ne tardé na nangam te loolu léegi xam-xam maye na ko moo tax ñëpp ñuy jàng ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàngale laa bëgg a wax ku ci defagul formation foo dégg formation fexal nga dem defi formation ndax formation yi léegi danañ la former ci anami jàngale nii loo xam ne xam-xam la science la boo koy def léegi di gis résultat bi léegi danañ la former ci li ñuy wax ilmu nafs tarbawi doomu aadama ni ko yàlla bindee bu sosoo ci biiru ndeyam ba keroog muy màggat mënatul dara xam-xam jàngal na nan lay mel lan lay bëgg lan lay bañ fu mu ci toll yow mi jàngale yor ay xale war nga koo xam ilmu nafs tarbawi dana la jàngal li ñuy wax al furuq al fardiya doomu aadama yi ni ñu wuutee suñu borom ni mu def kanam bu ne boo ko xoolee xam ne bokkut ak kanam nga ca des noonu la doomu aadama yi wuutee dana la ko jàngal ba nga xam ne nit ñi bokkuñu ci formation yi danañ la fa jàngal ne la école ne la daara mook école yii ñoo yem école boo gis fii bu ab primaire état bi dafa yóbbu ab directeur bu fa yóbbu ay jàngale mu ne dafay teg ab directeur boo xam ne dañ koy former ci nan la ñuy yore école yow ab gestionnaire nga war ngaa xam mbooloo nañ lañ di saytoo loolu nag suñu mag ñi dañ ko doon xam ni naturellement maanaam dañ leen ci daan tàggat ci anam goo xam ne comme li ma wax léegi dañ lay tàggat ci dara loo xam ne yëgoo ko waaye tàggat googu nag na ko mag ñi mënee woon am na ci loo xam ne mag ñi gone yi mëneetuñ ko léegi fan lañ koy jëlee ginnaaw buñ jariñoo ci li fi des mooy dem ci liñ nga xam ne dañ koo yaxal ndax yii ñu bind di ci former nit ñi yëpp itam
nekku fi woon, ay boroomi xam-xam ñoo fi nekkoon di ko jàngale, ñu di ko gis ba saytu ko, bindu ko, def ko ci ay téere. am ay borom xam-xam tamit yu jub yu xam ne dañuy yëngutu ci wàllu jàngale di jàngat xelum doomu aadama nan la mel, def ci ay li ñuy wax dem ci ay laboratoire jàngat ko. masalan ci ilmu nafsi boobu ñuy wax rek am na ci domaine boo xam ne wàllu zakira rek lay jàngat, maanaam liy mokkal ci doomu aadama, loolu kuy jàngale ko ne war nga koo xam. doomu aadama ni ko yàlla bindee lépp yuur gi moo koy commandé. boo jógee aw xal li lay xamal ne aw xal la, wala sa naaju tàng li la koy xamal lépp fii la. li lay mokkaloo tamit mi ngi fii. am na borom xam-xam yu ko jàngat ne la liy mokkal zakira mémoire, moom la tubaab yi roy def ko ci téléphone yi léegi. liy mokkal ñetti xaaj la. da ci am loo xam ne yoonu njëkk bi day téye, bu téyee nag diir bu gàtt la koy téye, boo ci ñëwaatoon mu wàcc ko. boo ci ñëwaatee boo toogee tuuti ñëwaat ci dana ko téyewaat diir bu gën a yaatu, bu gën a yàgg. bu demee tuuti nag li ñuy wax az-zakira al-ba'idatul mada da koy téye lu yàgg. bis boo toogaatee tuuti ñëwaat ci, toogaat tuuti ñëwaat ci, toogaat tuuti ñëwaat ci, da koy yóbbu li ñuy wax maxzana, daf ko yóbbu magasin. saa boo ko soxlaa mu ñëw. loolu dafa day baax léegi ñun itam ñu xam ko ci bu ñuy jàngal xale yi, xam xale bi kañ la war a jël bind, bu jëlee bind bi kañ la ci war a nopp. kenn warut a jël bind di ci yenn. am na boo xam ne bu ñu fa àggee mokk na mokkut na ko teg na dem ci la nen, bu ñëwaatee ñëwaat rek léegi tey mu mokkal. yu mel noonu laa bëgg a wax, yu yaatu la, xaju fi waxtaanu xaju ci, pour ñu xam ko ci wàllu formation. faw ñun ñiy jàngale léegi ci daara yi ñuy def ay formation, yokk suñu xam-xam ci wàllu jàngale, te buñ ca yem yokk suñu xam-xam ci yeneen xam-xam yi ci des. am lu ñuy wax saqaafa amma, culture générale, fan la adduna toll. ndax ñi ñëpp ngi dégg na fi ne nii état mi ngi bëgg a dugal loxoom bu baax a baax ci daara. buy ñëw nag war naa fekk waa daara waaj ba noppi ba jekk alhamdulilah. ba ñii di ñëw nii rawatina ministère bii ko yor nii keroog rek ñu ngi ci waxtaane si Aliou Badara, ñoom daara lañ gën a gëm ci ñoom fañ doon jànge. ñoom daara ci boppam lañ gën a gëm. ñoom dañoo gëm ni ñeneen ñoo war a soppiku fekk si daara, waaye du daara moo war a soppiku di fekk kenn. loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin. waaye taxut nag daara mucc ci ayib. faaw ñu xam ne daara am na ay ayib yu ci ne. ayib yooyu nag foo mën di dem école ba tamit am na ayib bi du jeex. waaye saa su ne dañoo war a dox ci ayib yi nga xam ne moo ci nekk, nan la ñuy fexee ba li tubaab di wax amélioré ko. kon ci wàllu jàng rek, wàllu jàng ak jàngale rek am nañ ci ay défi yu bëree bëri. maanaam ni ñuy saytoo waxtu gone gi, mën nañoo fexe mu jàng ci alxuraan mokkal ko gu wér, xamaale fi yu bëree bëri yóbbaale ko. kañ la ko war a def ak kañ la ko war a def, loolu rek moo mat a xam. te loolu ci formation ak ci toog di sottante xalaat ci njàng bi ci lañ koy xam. bu ñëwee ci wàllu tarbiya bi, foofu nag la ëppee ay taxaddiyaat yar gi. ndax li ma wax léegi, jamono dafa gëndaloo. pour nga yar sa nit léegi lu jafe la. kenn ku ne xam ne ne Cheikhul Khadim mi nga xam ne ci manhajam la ñuy dox, manhajam moo doonoon lan, buy yar day beru, maanaam day ber ñi muy yar foo xamante ne ni moom rek mooy def ci ñoom, amul laneen luy def ci ñoom. bu noppee ci ñoom amul laneen luy mën a def ci ñoom koy ñooy mën a def ci loola nag buñ jàngee histoire am sax danañ gis ne tubaab yi la waral ñu jëlee ko Ceyeen Jolof andi ko Njaaréem loolu la woon. ndax dañoo andi koo xam ne day jàngal société, xam doomu aadama, ne ko dañoo bëgg nga xoolal ñu mbiram. ca Ceyeen Jolof mu ne leen yéen a ngi def musiba, ndax kii fii ngeen ko andi nii, fii moo baax ak moom, lii la bëgg. yéen a ngi toog bàyyi téye ko fii rek jàpp ne da ngeen koo tëj, waaye fi ne mi ngi copier ay moroomam. kum nopp ci ñoom ne moom lay mel. ñu ne ko léegi kon lu ci pexe, mu ne dañ koy jële fii yóbbu ko ci taax yi. ñim jot a formé ba pare ñooñu moom jeex na, kenn mënatut ñoom dara. waaye doomu aadama ci liñ xam ci surtout suñ côté yi, ak surtout sax léegi àdduna li gën a bëri, ak dundam bu weesoo juróom-ñett fukki at li mu koy weesoo du bëri. maanaam fii ak juróom-ñett fukki at ñii mu formé woon danañ jeex. léegi bu ñu ko yóbboo fale ñi muy formé du mel ni mu bëgg, duñ mel dëgg ni mu bëgg. ndax bu ñu ko yóbboo foo xam ne ay taax la, day def ñun ñuy def, moom day def ci ñoom, ñun itam ñuy def ci ñoom. waaye suñu wax dafa doonoon ko xereñ bi mu ñëwee ci njëlbeen njëlbeen gi yëpp fexe na ba loolu amul. ndax ñi ñu ko indi ñëpp da leen delloowaat ci àll bi. waaye ci atam yu mujj yi nag la mën tudd loolu. moo tax lu bëri yi ñuy dégg ci coowin Njaaréem ci at yu mujj yi la, daanaka ci ñeent yu mujj yi la. loolu nag dañu ko fay bàyyal. léegi nag ñun nan la ñuy def ne ci biir taax yi ak internet bii xew, réseaux sociaux yi xew, bañ mën a yar gone yi. loolu ab défi bu mag a mag la, lu ñu war a xalaat loo xam ne maanaam kenn nit mënu ko waxtaane, ñaari nit mënu ko waxtaane, ñi bokk jàng ak jàngale te yàlla def leen ñuy boroomi xel. ndax alxuraan dafa barkeel, boo ci nekkee
daanaka ñi toog fii ñëpp mën nañoo wax ne kenn ku ne bis bu set ñoo ci dul bàyyi xel waaye bis bu set yàlla dana am lu mu la inkeewal dana am loo xam ne dala ko ilham loolu du ndamu du dara de alxuraan ji ñu nekk moo ko def waaye nag loolu ndax ñun ñu ngi koy bàyyi xel di ko dajale fenn ndax léeg-léeg buñ toogee ba yàgg danañ ne waaw nañ daje def waxtaan wax ne ci daara la jëm daara daal jafe-jafe yu ñu jàpp kenn ku ne lan nga ci xalaat nan lañ ciy def internet bi fi ne am na ñu ciy liggéey ab liggéey bu ngeen demee TikTok ñaare foo boo dawalee ñaar yoon ñett rek da nga gis alxuraan daal di ñëw wala benn hadis wala nangam loolu dafa am ñu koy def dafa am gis-gis ne fii buñ ko bàyyeeg ñeneen ñi du baax nañ ko inondé ñun itam fexe ba nit ñi dafa gis laneen loolu ñun ñi war na am na luñ ci war a liggéey waaye mënuñoo génn fii ñu ne fii daanaka mënuñu fee génn wala boog ñëpp mënuñoo génn kon défi bi bokk na ci mooy fexe ba mën a xam milieu bii ñu nekk muy milieu urbain mooy taax nan lañ fi yare gone yi fexe ba dox seen diggante ak li ci bitti doo leen tee ñu dem waaye da nga leen di teel a yee ci anam gu neex boo xam ne pédagogie moo la koy joxal moo la koy defal xamal le ne lii mi ngi fi yaa ngi dëkk ak moom waaye amul njariñ ku ci nekk fii lay mujjee ak yow loolu ay pexe la ci waaye àll bi jeexagut daara yii nga xam ne mooy cosaan yi fii nii que suñu morfal gii suñu morfal xam nga ubbil na ko ab faran ma nga Touba waaye fii ne baax na daara yii ak yu ni mel yu ne fu ñu mënee am ay furon ci àll bi ñu di ko def yóbbu foo xam ne xale yi xaw nañoo beru bañ weesu yenn aas yi ñu yar leen ci waaye nag mënuñoo continuer tamitam di yóbbu ñëpp ci àll bi il faut ñu def ci taax yi kon ñaar yëpp faaw ñu boole ubbi ay front yoo xam ne dana xaw a sori taax yi waaye ñi ne ci taax yi ñu xam taax yi nan nga fiy yaree nit ba li baaxul ci taax yi du jaxasoo ak moom loolu bokk na ci défi yi gën a mag yi nga xam ne mi ngi dëkk daara yi baneen ba ca des mooy personnel bu doy boo xam ne da nga koy yor lu yàgg mu nekk ak yow nii état def nga xam ne bu xasee signé contrat ak ab jàngalekat daanaka retraite lay jeex ak moom bu xasee formé nit ki ba mu leer ko ne kii mën naa jàngale da koy defal contrat mu yor ko ay nangami at mu di ko liggéeyal léegi daara yi fi mu ne ñun Touba boo fa nekkee ñaar baan ñett ñu woo la ne la ndax doo wutal ab jàngalekat kon am na benn manque bu am léegi loolu tamit beneen défi mi ngi noonu war nañoo fexe ba am ay jàngalekat yu doy loolu nag ñan ñoo ko war a def du waa daara dong da ci am loo xam ne ay autorité ñoo ko war a def foofu nag neexut a waxtaanee lool neexut a dugg lool ay autorité ñoo ko war a def jot na sëkk mbooloo moom man di doon seeni kilifa jéem a ut Touba mi ngi fay tàmbale waaye Touba day yóbbaale si fii masalan fii mënoon nañ ñu ne kër Sëñ Malick Dieng kër Sëñ Mor Mbaye Cissé nga xam ne lépp lenn cosaan bi la danañ ut benn majlis la boo xam ne mooy saytu njàng mi moom mooy xool ci at yii ñu jëm planification moo koy def fii ñu toll yan jafe-jafe lañ am nañ jafe-jafe ay jàngalekat yu doy sëkk yoo xam ne yu am formation la nan lañ ciy def nga daal di gëstu boo gëstoo rek gis Touba gee fi ne boo demee Touba ci kanam 2021 ak léegi formé na ci ay sëñ daara lu topp ci junni sëriñ daara ak juróomi téeméer wala lu ko nga xam ne formé na leen man dama bokk ci ñi yore formation bi su ma fa nekkee sama xel mépp njaareem lay nekk ndax man njaareem laa xam lan la njaareem def ci alxuraan xam ne alxuraan ji nekk njaareem sëriñ Touba moo ko fi santaane woon kon buñ nekkee Touba itam lépp lu ñuy sumb njaareem daa war a nekk ci digg ba waaye mel na ne yenn xalaat yeeg yenn bàyyi xel yi excès gu fa waaye kon waa njaareem itam yéen yàlla bàyyiwu leen sëñ bi bàyyiwu leen organiser leen seen bopp ngeen fexe ba formation yi ngeen koy am ci ay dawriyaat maanaam bu dul am weer wu jot tamit ñu ne ñetti weer wu ne dana am benn formation boo xamante ni moo fiy jaar bu mënoon a am nag kilifa yi ne fi toog daal di def mbooloo moo xamante ni kenn ku ne danañ ko bàyyeeg daaraam waaye mbooloo moomu mooy nekk nag di liggéeyal daara yi yëpp ci wàllu xel ak xalaat ci utal leen yi nga xamante ni dañ ko xaw a màgg ak sax teewal leen léeg-léeg ci yii di xew maanaam yii di ñëw état bii di ñëw di indi yoo xamante ne faaw mu andi ko yooyu yëpp ay défi la yoo xamante ni mi ngi ci suñ kanam kon loolu moo jëm ci wàllu njàngale mi waaye ci wàllu tërbiya bi lu jëm ci wàllu tàggat gi itam daara ci kanam tuuti war naa évoluer ba daara ji ci boppam nit ki bu fi jàngee alxuraan mokkal ko jàng fi li mu fi war a xam ci diine war naa mën a nekk mu génne waale fi am métier loolu tamit ab défi la ci taxadiyaat yi la bokk war na fee mën a génne am métier te lépp xaj na ci organisation la laaj ak planification gis nga suñu champs yi bu moomu boo gisee toujours man ma ciy dellu dama ciy defoon ab gëstu mosuma jaar ci daaraam waaye dama ciy defoon ab gëstu dem ñu yoroon daara ji
waaye liñ ma ci xamal mooy daara suñu Souhaïbou kenn du jàng ngoon dafa suñu Souhaïbou bu nekk di jàngale jàng ngoon amut. xam nga loolu ab xam-xam la bu bees tekkiwut na ñun dañuy bàyyi jàng ngoon de waaye dañu xam ne benn imkaaniya mi ngi ni boo xam ne ñun tam buñ bëggee def benn changement ci suñu loolu mën nañ ci istinaas jaare ci suñu Souhaïbou bu daaraam ni système bi muy def mooy day fexe ba doo weesu loo mokkalut bis bu xamee ne li nga weesu mokkul léegi li nga weesu noonu ay bind yu bees la léegi day mel ne jàngoo ko léegi nag mu fexe ba def lenn mooy bu fekkee li nga weesu lépp day mokk nafar bi du doon problème wet du doon problème boo xëyee suba wet ngay njëkk a tari nafar door a jël bind bu bees saa boo ko taree wàcc ba subaat du yee xale yi ay fajar 4 heures loolu amut ne xale yi dañoo war a nelaw ba seen nelaw yi jeex bu nelaw yi jeexul bis boo leen jàngaloo xel mi ci boppam moom mi ngi ci programme nelaw ba léegi dootu jàppati dañoo war a nelaw ba nelaw yi jeex bu nelaw yi jeexee diir bu gàtt boo leen joxee lu ñu war a mokkal dañ koy mokkal noonu la doon def bi ma affaire boobu daf maa yéemoon naa loolu nu mën a nekk ñu ne ma zawal la yam tisbaar la yam man laaj ko suñ dan busoo laaj ko ñoom suñ mam Balla suñ jiilim suñu Abdoulaat ñoo ñëpp ma dem ñoom ginnaaw bi ma toog ak suñ siidim suñu Abdou Xaadir mi ngir gën a wérlu ne ko waa man suñ Souhaïbou bi dañoo xam ne daaram amul jàng ngoon midi rek la yam mu ne ma midi sax day boo teelee wàcc doo ci àgg 10 heures mën ngaa wàcc mu ne boo taree bind 10 heures da lay woo ngeen toog fee di waxtaan yéen ñaar kon lépp méthode la ak nan lañ koy jaare comme li nga weesu moom faaw day mokkal day mokk jàng wet ak jàng nafar du doon problème ci yow jaaraat ci rek lay doon te feeg li xel mi xas jàpp li feeg gëjoo ci moom dootu deltu ginnaaw day gën a sax li feeg gëjoo ci laa wax day gën a sax waaye dootu deltu ginnaaw nga xam ne da nga naan nafar bu bëri moom nan lay mën a fexe xale bi ci diir bu gàtt bu mokkal ko moom day fexe ba bind ba mbokk na rumbax wet gi mokk na rumbax kon nafar bi du doon problème boo naree avancé te mokkul mu taxawaat ba muy mokk gis nga kon yooyu yu mat a bàyyi xel la léegi li ci jëm nag ci wàllu tàggat bi yooyu yëpp tamitam ñi ngi lii ñuy def nii loolu waroon naa ko jiital ci biir waxtaan yi sant mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bu mel nii lii maanaam bu fekkonte ne ci réew mi ku def ak njàmbaar ñu siiwal ko lii bokk na ci li ñu war a gën a siiwal lii ak lu ni mel yéen a ngi koy def ñeneen a ngi koy def ci ay barab mooy ñi jàngoon ci bërëb jàng fa alxuraan jële fa alxuraan dellu siwaat ca bërëb boobu fas yéene koo taxaw lu am solo ngeen def fii loo xamante ne nii maanaam lépp mu ne su ko wax kokki rek waaw waañu 1 milliard def nañ ko bu leen jàpp yéen loolu bu ñu ko ëppale suñu bopp ñun ñii mën nañ faa àgg fi ma toog rek damaa daal di photographier mbaar mi fi ne génn naa fi juróom-ñeenti xalaqa mën na fee nekk juróom-ñeenti xalaqa ndax fii ñett a ngi fi ci digg bi ñett a ngi fi fii ñett a ngi fi juróom-ñeenti xalaqa mën na fee génn maanaam soxla nañ fi juróom-ñeenti jàngalekat pour gën a yokku qualité njàng mi nga xam ne jàngalekat bu ne gën jaa bari du weesu ñaar fukki dong ak juróom boo ko amee ba muy juróom-ñeenti yoon ñaata la 25 fois 9 lu bari la gis nga bu ñu amee juróom-ñeenti jàngalekat yu mën a jàngal 225 personnes gis nga xoolal loolu nga di leen jàngal doon jàng mu jaar doo xam yow at mi ñaata ngay wala boog sax ñetti at yoo def ñaata ngay génne produire lu bëree kon daal xam naa ne suñu gënee continuer wax ji day gën a yaatu waaye nañu xam ne réew mi moom suñ boroom xas na dogu ci bëgg ci mu baax moo tax mu indi fi Serigne Touba itam def na fi loo xamante ne nii moom mënee su koo yàq waaye dafa am lu mu soxla loo xam ne dafa des lu bari mooy ñu xam li muy teg nga xam ne fu ñu war a defee benn fu ñu waroon def téeméer fii ne boo xoolee ñun ci fukk ak nangam lañu toll bu ñu amul conscience dëgg nag dañuy jàpp ne ñu ngi def dara fekk mën nañoo def lu mu néew juróom-benn fukk te bu ñu doon def juróom-benn fukk nag dañuy mokkal réew mi ñun donga daal xajuñ ci réew damay wax ne yoonu murit bu yëngoo ni mu war a yëngoo xajut ci réew bi
daa waroon ni ni si waroon naa fekk noppi nañ ci Sénégal ñu ngi ci boori Côte d'Ivoire ak yooyu ak i Gabon. Sëñ Tuubaa moom noonu la doon doxee ñi mu àndaloon tamit ba ci njabootam gi fi mujj xoolal da ngay jël Sëñ Saaliwu xool lim jàddu woon. Sëñ Saaliwu jamono junne daaraam ñaata doomu aadama fa nekk lu mu néew dañu mat fukki junni ak nangam mu gàddu seen lépp yitte jooju xañ na dajeetut ci kenn nit mën naa am jafe na mu daje ci kenn nit ni nga koy gisee ci Sëñ Saaliwu mu gàddu loolu nga gis Sëñ Murtalaa nekk ci wet gi ñaata école ñaata dong ñoo ne ci daara kenn xamul nu mu toll waaye mbooloom Sëñ Tuubaa bi moom saa bu ñu àndee xam li sëñ bi bëgg ñu maasandoo ci te li sëñ bëgg la ca jiitu mooy jàng ak jàngal buñ ko xamee léegi tey ñu weesale réew mi fii mu toll maanaam li yàlla def ci ñun ci ay man-man toog jàngat ko xam ko nos ko moo ci des waaye bis bu ñu ko defee jafe-jafe yëpp day wàññeeku résultat yi gën a baax incha allahu taala maa ngi wàccee foofu waxtaan xam naa ne ni ma ko waroon a waxtaanee des na ndax xañ na waajal gi des na waaye daal ñu xam ne daara li ko tax a jug mooy defar doomu aadama ba mu mucc te loolu ñi nekkul ci daara léegi ñu ngi koy seereel daara nee nañ daara daal moom bu fi nekkutoon du baax léegi ñëpp xam nañ ko ñu ngi ñuy fekk si waaye bu ñuy fekk ñun nag nañ gën a wàcc suñ bopp liñ doxagun doyut nañ ko yokk insha allahu taala ay jàmbaar lañ nag yoo xam ne liñ def bu fekkoon wàcc jot na mënees naa wax ne wàcc nañ liñ defagun waa daara liñ def wàcc nañ waaye liggéeyu lislaam moo amul wàcc dafay ne rek ba keroog ñuy yàlla nañ fa yàgg lool ba keroog ñuy dem rek waaye yàlla nañ fa yàgg lool te suñu borom nangul ñu ko Sëriñ Tuubaa nangul ñu ko tegal boppam loxoom ci daara ji ak ci yeneen daara yi yëpp ba li nga xam ne ñu koy taxawal loolu lañ ci jublu ñu maase ko ci am ñun ñi yëpp tamitam bàyyi ko fu ne ñëw fii yàlla na suñu borom defal ñu ci suñu gore ci sawara ñun ñëpp bindal ñu ci tuyaaba joo xamante ni ak xéwal yoo xamante ni day saawaan baawaan ba faaw rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñoo ngi leen di nuyuwaat lu bari di leen siyaare bu baax seen mbokk la Modou Moustapha Faye di siyaare mboolem sang yi nga xamante ne ñu ngi ci biir daara ji bàyyiwuñ kenn nag gannaaw bi ñu nuyoo suñu sang bi nekk ci biir muy Serigne Mor Fall ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal mu gudd fan te wér lool yàlla na ko yàlla suñu borom defal ci barke wal Qur'anul Karim ñun da daanaka kaddu yi sax daanaka xawoon naa duggante kaddu yi suñ Xaadim doon mujje xanaa kaddu yi sant lay doon ak jaajëfal suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo teew ci barab bi te jëmmal jataay bi lool rek te xam naa buñ ci tuddee ñenn ñu yóbbaaleel ñi ci des boo duggee ci gaalug lim mën naa doy waar waaye boo tuddee ñenn ñu yóbbaale ñi ci des ñooñu bokk na ci sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax waaye Baye sëriñ Sarr moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko jaajëfal bu baax ak sëriñ Xaasim Mbacké waaye ak sëriñ Murtada Mbacké mi war a def waxtaan wi waaye ak sëriñ Maxtaar Taal ak sëriñ Cheikh Gueye waaye sëriñ Cheikhouna Gueye ak sëriñ Ndiaye ak sëriñ Khadim Diop ak ndongali Modou Moustapha Faye ak sëñ Moustapha Diop sëñ Moussa Diop sama ginnaaw waaye ak waa kër sëñ Amdi maam Cheikh Fall ak sëñ Moustapha Sy ñu àndal ñoom ñëpp buñ limee noonu rek ñu yóbbaaleen ñëpp di leen jottali rek kàddu yi mooy lan mbooloo mi nga xamante ne ñoo yore liggéey bii di ko doxal ñooy amee kàddu yi cant di ko jëmale ci yéen kilifa yi nga xamante ne yéen laa tudd di leen sant bu baax di wax ne moom seen xel dal na seen xol sedd na it ndax liggéey bii nga xam ne ñoom ci la ñu nekk ngeen ñëw te yéen ñi ko fondement ba nag wërbëri ko ànd ak ñoom liggéey bi loolu moo seddal seen xol dalal seenu xel loolu nag lañ ne nañ ko jottali kàddu yi sant di wane ne bëgg nañ ci lool di leen ñaanal ngeen gudd fan te wér lool te ngeen yàgg koo taxawee ak mboolem ñi nga xamante ne suñu borom dogal nañu amoon yéene ñëw te mënuñoo ñëw ndax bari na ci ñoo xamante ni joxe woon nañ kàddu na danañ ñëw waaye xañ na ngànt moo tax mënuñoo teew
naka noonu it la ñuy jottali it kaddu sëriñ Xaadim Njaay Rachid muy koo xam ne moom it daan teewee jotaay bi ci ñooñu am ngànt ci la bokk ngir moom da koo fekk mu nekk Arabie Saoudi waaye mi ngi sant mbooloo mi di feeñal mbégteem ci jotaay bii waaye di feeñal mbégteem képp ko amoon yéene teew suñu borom dogal mënoo teew mbooloo maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee képp kuñ limu daal jàppal ne ci yow lañ tàmbalee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu